jërë ngeen jëf dossier si biir dossier doo moytu dañ ko déggaat moom maître Dior Diagne nee na bu ñu sukkandikoo si article 22 moom mu ñu doon tumal ne moo bind li nga xamante ne moo di plainte Adji Sarr contre Ousmane Sonko moom maître Dior Diagne nee na bu ñu sukkandikoo si article 22 nit boo defee dara da ngay taxaw nangoo dëggal na yaa nga def moom Pape Samba Sow nee na moom maître Dior Diagne nee na Pape Samba Sow moom moo bind li nga xamante ne moo di lettre boobu noonu teg Ousmane Sonko moom si wax audio bu ñu ko envoyé rek si la basé wu ne moom maître Dior Diagne moo ko bind moom maître Dior Diagne nee na moom dana porter plainte te du sa ragal dara ki nga xamante ne moo di président de la République dafa mel ni laraa ni opposition bi gëlëm nañ ko bu baax a baax windal nañ ko ndax moom Macky Sall gannaaw ba mu yéegee ne opposition bi dañ def li nga xamante ne moo di national adjuma moom Macky Sall njëkkalante nag ñoom buuxante ak ñoom ba def li nga xamante moo di bésam le 11 mars bi su tay bii nii Sud Quotidien ak xëy l'Observateur demoon seeti ki nga xam ne moo di Maître El Hadji Diouf nekkoon avocat Adji Sarr gannaaw ba ñu lakkee ko moom Maître El Hadji Diouf tey jii nii la xam ne dana génn wax ak ñi nga xam ne moo di taskatu xibaar bu 16h jotee Sud Quotidien nag di laaj lan la Maître El Hadji Diouf na wax ba xam day wax xay wala du wax xay lépp dana leer tey jii bu 16h jotee Sud Quotidien ak xëy l'Observateur di wax na Macky Sall dafa mel daam ñen ñu may si ay gouvernement ndax boo xoolee ay ministres yoo xam ne daf leen mere bu Macky Sall dafa mel ne loolu dafa bëgg a fës ndax état de sanitaire bi nga xam ne tegoon na ko dina ko dindi bii nii di ñëw le 19 mars bii nii di ñëw mais ki nga xam ne moo fa nekkoon premier ministre du Sénégal di Mahammed Boun Abdallah Dionne moom nga xam ne si journal bi Sud Quotidien am na fukki ministre yi nga xamante ne moom nuñ doxalee si dossier bi nii neexu ko tey neexu ko ëllëg te neexu tamit président moom xam na loolu moom Mahammed Boun Abdallah Dionne mu nga xam ne si journal bi nii Sud Quotidien renouvellement bu gouvernement bi doomato dana am te du yàgg dara Macky Sall ndax bu jógee état catastrophe bi lay def état sanitaire catastrophe bu ko dindee boo xam si lay jàll si li nga xam ne mooy renouvellement gouvernement bi déet loolu ab laaj bu sampe si journal Sud Quotidien beneen laaj bu sampe mooy élèves danañ jàngi li nga xamante moo di le 15 bi di ñëw am déet loolu tamit journal bi di Sud Quotidien mu ngi si bëgg a indi ay tontu mais nee na lu ko si wóor daal boobu mooy manifestation yi bu ko nee ndax loolu dana am ndax ñi nga xam ne ñu ngi leen tëj ba tey nekk gars yi jàppal ay détenu politique te diwuñu leen te gars yi naan buñu leen bàyyi danañ ko ne def ay manifester opposition bi dafa mel ni jamono ji nii moo yor nguurub Sénégal ndax lu mu wax ak mooy bum di bum bi lu mu wax ak président dana leen fekk président boo xam dafa bëgg jàmmam dafa bëgg xay lépp mu ngi leef si journal bi Sud Quotidien ndax ko gis ko apaisement bu mu defoon wane na ne président de la République moom Macky Sall ko bëgg jàmm si réew mi ndax jënd na glace téye ko ba mu seddu guy si loxoon ministre de l'intérieur bi nga xamante ne moo noon taal réew mi si ay waxam moom ministre de l'intérieur ba mu noonu démb génnoon na dem seet ñi nga xam ne ñoo def blessé si manifestation yi fi amoon si lu tolloog 599 blessé moo si amoon mu ànd ak li nga xam ne moo di commandant police ak ki nga xam ne moo di chef gendarme national moom ministre de l'intérieur boobu noonu gannaaw ba mu demee ba mu xamle gars yi bañ ko tàllalee seen micro yi moom journaliste nangu see waxaat si du quotidien di wax ba xam ministre bi dafay bari ñu waxaat xayam déen mais ki nga xamante ne moo di ministre de l'urbanisme Abdoulaye Seydou Sow moom gannaaw ba ndaw yàqee tali bi def lépp moom Abdoulaye Seydou Sow mu nga génn léegi ak ànd ak équipe am di seetatal li nga xamante ne moo di tali yeeg dafa waat lépp ndax gannaaw bu ñu ko dénkee li nga xamante ne moo di ministre de l'urbanisme mais ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi leen doon dégg ñuy défendre Macky Sall ci commencement coow Adji Sarr ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko kenn déggatu leen dafa mel ni Ousmane Sonko discours bu mu defoon dafa napp ñu bëri moo tax ki nga xam ne moo di vice président de l'Assemblée nationale moo kese lañ ci dégg moom Abdou Mba ak ki nga xam ne moo di Seydou Gueye ak ki nga xam ne moo di Adji Diouf mais dàq bi nga xamante ne dàq nañ ko Mimi Touré ba xam dafa indi ay coppite ci gouvernement bi teg fa Idrissa Seck loolu ak laaj la bu samp loolu dafa mel nag mooy dëgg ndax Mimi Touré bañ xoolee ba mu fi nekk ba tey ab yëngu-yëngu moo sam ci gouvernement bi dafa mel ne moom moo téewoon li nga xam ne moo di zéro politique bi Abdoulaye Wilane maire de la commune ba Kaffrine ko bañ ko interroger fi nga xam ne moo di Sen TV ak li nga xam ne moo di 2S di ko laaj ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko moom nangu wax benn yoon